salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum sëriñ yëpp nag sëriñ yëpp laa wax duulkat yi duul ci match yi yëpp bu jeexee ñaan leen yàlla Sénégal gagné bu ñu gagné yéen ñëpp lay xar seen lëfal ndey tout yéen ñëpp lay teppi seen data ndey waa Karamba moom xanaa daa jaawale kaa yi Karamba xanaa da ngaa jaawale kaa yi sama xarit bi wala yow bii ya jëndee waroon na liggéey ren koo mujj liggéey jox ko waa Angleterre sëriñ yi jéemoon na jàpp zoru Angleterre yi moom la ñun suñuy zor lan mujj jàpp ñuy yolli di pëtax pëtaxi di footballu ne yëkk mel ni ay nagu dëj kenn footballu ci kenn lu salte ngeen di football lii la di tubaab naan l'expérience fait la différence bu ne football Angleterre a tax yéen da ngeen di tëyëxi ne yëkk mel ne nagu dëj ñële expérience leen di football ak ñoom tëj bëm defoon naa vidéo fexeel ba buñ tojee suñ cottu ndey nan génn ñu manifesté wu ku ne taal sa oto wala dëkk bi naan maa dugal bii damaa jaawale camp yi dugal ko ci camp wu Angleterre mais gën ji gis na bii bi ku nekk na manifesté wu sëriñ bu ci nekk dinaa xar seen data ndey benn par benn envoyé leen ma vidéo vaar yëpp ma lekk seen lëfal ndey A ba Z ba match bi jeex incha allah dégg nga na ngeen wër yéen ñëpp ngeen sibele ngeen ne toj nañ suñ lëfal ndey ñun sëriñ yi kattaale su ndey ñun ñi sénégalais yi dégg ngeen merci beaucoup. non da nga may déglu man lii fal force dama koy wax. déedéet bëgguma loolu nag man yow sama waay nga. kon buddi ma. waaw génne dugalal keneen ba buddi ma génne ma génne ma. non du ma la buddi ndax sama waay nga. non xam nga nit bu defee lu baax da nga koy wax ba ñëpp xam ko. waaw loolu dëgg la. parce que Adamo am na ñuy yor ay millions gis nit ñi di feebar ci hôpital yi ñuy jël seeni millions di ko def fi caaxaan. dëgg la. li ma gën a yéem démb bi ma la waxee action bi yow xaaroon waxuma bu suba danga na may hey xaaral ma woo diw mu jëndal ko billet ci sens